ministre de la santé yow kat boobu ba nëgg ne Allaay Achim plainte yaa ngi ñëw rek ministre bu def fi dara daa war a démissionner daa war a bàyyi mën a deet nañ leen ko bàyyi may ko lii nga xam ne ci mooy état de grâce ndax secteur bi mu nekk lim fi fekk daa metti fekkoon carrément moom la santé moo gën a wee feebar ci àdduna bi ci Sénégal santé wu Sénégal Ibrahima Sy am nga 2 minutes sa taa am nga Allaay Agi merci beaucoup. Ibrahima yow comme que bokk ministre yi fi jaaroon parce que yow dangaa jàng wàllum paj ak paju kon dañuy wax ak yow ci moo yi nga xam ne moom nga xam naa cancer bañ na ko ba léegi mooy li ëpp liy génn ci làmmiñu sénégalais yi bañ nañ ko ba ñi nga xam ne si ñooy jaay produit yeeg savon yeeg sax danga naan rek kuy wax danaan ak cancer lii kay moo tax cancer bi bari ci réew mi touche du bois. Ibrahima ay nit nekk ci réew mi def ay intervention ñu leen defal ñi ablation ñi nangam ñu war caa jóge def li nga xam ne si mooy radiothérapie chimiothérapie ak yeneen les interventions yoo xam ne si mooy tax ñu lutter contre li nga xam ne si mooy cellules yi di multiplier wala boog dem ci yeneen via le sang et cetera te ñu war a éviter tamit ñu dem ba ci stade métastasique. ñu ne Sénégal biñ ko waxee sax mën mu ko woon gëm walaay si yombul gëm li muy yaatu radiothérapie fii ne nii may wax ak yow Touba dong la am Ibrahima. Monsieur le ministre, non seulement Touba est très loin de Dakar qui enregistre le plus grand nombre, un nombre considérable de patients yoo xam si dañoo soxla ay intervention ñii def seen opération ba pare war a soxla def radiothérapie te ku ne xam ne bu respecté wul ses rendez-vous respecté wul les séances dañuy dem ci métastase boobu ñuy wax bu ko defee lam doon xeex daanaka du lam doon def du amati benn njariñ. fii nag Sénégal xam ngeen ne richesse goo xam ne si da ngay dem ci privé yi di fayee ko ay 1,8 million jàpp 3 millions di dem donc man sax damay ñëw ci lu gën a basique parce que damaa gis ne chaque octobre su jotee ku ne ci yéen génn na bu xeet fa mu nekk takk pincham ngeen rangale seeni oto def ci essence ñiy def gasoil defi convoi dëkk bu nañu dugg fa naan lutte contre cancer. man naa waat na ñaari at yi li ngeen di dépenser ci wàllu mobilisation rek pour ne da ngeen di lutter contre cancer bu ñu ko dajale woon jënd na 2 ba 3 machine chimiothérapie wala radiothérapie xaw ma ni seen mot technique yooyu yéen a ko xam. ma jàpp na c'est une vraie discrimination gisuma lu gën a urgent yow bi nga toogee ministre ak li nit ñi wax ci cancer utal ko weeru boppam xam na lu metti la ci metti ci yaram physiquement mais lu metti la tamit financièrement donc yow en tant que ministre boo ñëwee war a dox ci maanaam yërëm askan bi nga xam ne moom la projet bi làmboo li nga waroon njëkk a lijjanti mooy Dakar au moins mu am benn 5 wala 6 hôpitaux yoo xam ne si dañuy def radiothérapie non seulement ñu am fi benn machine boo xam ñi ngi ñu tëj fii hôpital bi ñu tëj ci biir mais lu tax sax génnewuñ ko yóbbu ko ci hôpitaux yeneen yi de ba soit Dalal Jàmm wala ci benn hôpital nit ñi dafa dem waaye jóge ba Dakar war a dem ba Touba pour def radiothérapie doo am foo lekk hôpital ba nekk Touba yi sori loolu dëkk ba pour nga jël dem fa rek 5000 ngay passe taxi. On est dans quel pays? xanaa lii du pays Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye nga xam ne seen kanam yi ko xool xam ne yërmande dong lañ làmbal askan bi. kon képp kuy ministre képp kuy DG nga am service yu ci mel nii surtout yu sensible wàllum santé nga gis nit ñi ni sonnee gis cancer bi ni mu bëree
ah nit ki nokk di lutter ba toll ci benn stade bi def opération ñii def ablation mu metti lool mu des juste phase li nga xam si mooy tax affaire du mën a propager wala mu ralentir la propagation état au Sénégal mettre à disposition les moyens pour que yow li nga doon xeex mu bañ a neyaa. Monsieur le ministre, j'ai fait cette vidéo pour rappeler l'importance qui est vraiment cruciale ñu privilégier installation wu machine de radiothérapie yu bëri ci réew mi bu doon day jar budget bi ngeen am yéen pendant 5 ans yi di ñëw sax ngeen def ko ci machine thérapie chimiothérapie rek kese ah ñun jàpp na ne loolu ça sera un bilan positif parce que am na ñoo xam ne sonn nañ trop ci fay gi ci déplacement yi mais jaaxle nañ parce que nga soxla un service gisoo ko disponible nga koy wër fu ne loolu rek c'est déjà coono la. Il est nag inacceptable monsieur le ministre à l'heure où je vous parle 2024 ak fi monde bi toll Sénégal changé ci loxo yoo xam ne si yu bon la woon ñëw ci loxo yu baax ñuy compter une seule machine mu nekk bu disponible bu nekk Touba comme ni ma ko waxee tout à l'heure alors que la capitale mooy fi nga xam ne si moom mooy enregistrer un nombre considérable de patients nécessitant des séances de radiothérapie chimiothérapie machinothérapie yooyu noonu wax dëgg fa yàlla damay ñaan déjà xam naa ne vidéo bi sax du kuccal mais vidéo fàttali la comme jàng yow dangaa jàng médecine dañoo am chance am ministre boo xam ne daa jàngi wàll wi ñëw dama lay fàttali na y a de ces personnes yoo xam ne si waxuñu ko amuñu fu ñu ko jooyee mais sonn nañ trop ci radiothérapie te buñ sañoon it ngeen déployer tous les moyens toute l'énergie nécessaire côté yépp pour mettre à disposition ay machines yoo xam ne dina mën a satisfaire seen demande boobu noonu voilà gisuñu lu ko man boog gisuma fii ne ni lu ko gën a urgent te nag waa santé ñi ngi jooy rek ñi ngi jooy mais c'est sûr que l'investissement dans plusieurs machines stratégiquement réparties ñu répartir ko ci territoire ba nga xam ne ñi daan jógee ba Matam pour dem Touba ñi daan jóge ba Saint-Louis pour dem Touba Casamance pour dem Touba dina mën a am soulagement tuuti amaat yaakaar tuuti ñu mën a sauver des vies améliorer l'accessibilité aux soins ngir mën a soulager yenn structure médicale yi nga xam ne si ñoo am déjà parce que seen nit ñoom bëgg nañ buñ ay nit jógee jëm ci ñoom pour faju fekk fa la nga xam si moo leen di faj donc il est urgent d'agir ngir ñu mën a garantir benn accès bu équitable ñëpp tolloo li ñëpp moom bokk ñëpp jot ci ñëpp mën a jot donc ñi nga xam ñoom la yàlla nattoo ñu dal loolu dal leen ñu mën a jot ci ay soins yoo xam ne si nii dina yomb te tamit éviter que distance bi nekk loo xam ne si benn barrière boo xam ne si ni en fait bu insurmontable lay doon quoi pour ceux qui luttent contre le cancer donc ñu ngi lay jaajëfal te di la lancer waat encore une fois appel pour nga prendre en compte suñu cri de cœur bii te nga def un acte une action pour la santé mais une action pour ces gens yi nga xam ne si ni là à l'heure où je parle dañu gis ne benn discrimination moo am ci ñoom ci wàllum santé ak nu ñuy gisee seen bopp ci réew mi ndax li ñuy dund metti na trop asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh